jërëjëf sëñ Mara ñoo ngi tàmbalee nuyoo ci sa kàddu yu sell yi nga ubbee liggéey bi di la jox wàccuwaayu cër bi borom Touba def seen kër def ko ci njabootu Kaneen gépp naan sëñ Touba gën laa yokk ñoo ngi ziyaare sëñ Ibra ñi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Abibu di ko ñaanal bu baax yan bi gën a woyof ba mu yeggale li mu war a liggéey yëpp ñu ngi nuyu sëñ Talla di ko ndokkeel bu baax di ko ziyaare moom tamit ci bis bi di ko jox wàccuwaay bi tey nag daf maa waxoon ne sañse ci baas bi waaye mujj na sañse maa ngi nuyu bu baax seen Moustapha mi nga xam ne suma xarit la di suma xam ne ku ko mos a yor ba nga ko ne cas mu diis da nga ko fa ne teg bi dem wuti weneen continuer woo man sax damaa jàppoon ne lu ñuy wérd la xam naa Bamba ngi xaar ngir luy may xaalis la ko teg mu ne turu yàlla woowu mooy joxe ne daa bari ñoo xam ne bañ ñee cas ne dañoo mën a joxe bañ doxalee weer dañ ko fi ne tegg daal di beruwaat loolu nag magam moo ko wax fii dig sëriñam kon yàlla ko yàlla gën a sagal démb rek Bougane Gueye daf koy wax ci ne sëñ Mamour mii ñuy tudd ci plateau yi soo gisee ma accordé ñu di ko may temps bu yaatu bokk yi di ko wax tem neex ma li tax mooy damaa gis ne sëñ Touba da koo jaral waaye sëñ Manoumbe da koo jaral daal ne bari na lu ma xam ci sëñ Manoumbe ci seen TV ginnaaw yàlla moom moo tax booy jàpp télévision yi di gis ñuy waxtaane sëñ Manoumbe fu ne nañ xam ne loolu moom bu dee lu ñuy jaay ne da koo waxaale teg njëgam teg piiram teg la preuve mooy bërki dem bi mu tuddee sëñ Manoumbe si ses bis data def ba def ci lu mënu sëñ Talla mii di magam moom woo yóbbante ma ay cant yu dem ci moom te bis boobu sax bu mu fa def rek ko waral kon yàlla na yàlla gën a dëgëral yàlla na yàlla gën a mottali sa yéene léegi dafa jooy ñaari yoon ci bi sëñ Saliou di waxtaan benn bi da koo daaneel ci sëñ Manoumbe benn bi daf ne dama bëgg kuy ñëwati ci baas bi te bëgg a am xaalis booy ñëwati leetul xadar wecceekul sa junni def sa poos boo ñëwee di joxe ba mu jeex nga xool ren ba déwén ndax doo yokk ne looloo ko daaneel ndax ne daa bëgg bu ñuy jàng xasaay yu yëkkati addi di ko jox ñu koy jàng suñuy waxtaan noonu looloo tax mu tuur rankoñ loolu nag cër bu kawe la kon nag jërëjëf Mbacke Serigne Jité sama xarit ñu koy ziare bu baax nit ku baax a ngi nii nit ku woyof a ngi nii nit ku dëggoo ngi nii ci ak nitam maa ngi nuyu baax sëñ Bassirou Diop Touba loola cër la bu sëñ Manoumbe liggéey ci Touba sëñ Manoumbe nag daa sant Mbacke di mbokkum Serigne bi ci ndey di mbokkum Serigne bi ci baay ba noppi wëlbatiku ne sëñ Touba bokkuma ak yow dara séddoowuñ dara loolu ngor mënu ko weesu te ku am ci sëñ Touba dara loolu rek moo la ko jox mooy da ngay jaay li nga bokk ak moom jox jamono nag toll na foo xam ne su ngeen gisee ñëpp sonn ci di waxtaanee sëñ Manoumbe ak di ci sot yéen nit ñi dafay référence bu ñu war a waxtaan parce que léegi boo bokkee nit bàyyi sax da nga koy xatal nit dana bokk ak nit day bàyyi sax am jafe-jafe yi waaye nga bokk li nga bokkul sëñ Touba bu noppi lii sëñ Saliou wax bu ko sëñ Touba daan jàng alxuraan jéewum bii ci suuf la koy teg du ñemee siggi xool te nga bokk ak moom lépp waaye ji doy na sëkk bi sëñ Touba duggee xalwa ne bëggatumaa gis kenn dana lu dul bunt bi féeteeg buntu kër sëñ Manoumbe bu ko kenn tëj ndax booba xam na ne foofa la teraanga yi di jóge di ñëw ci sëñ bi jëf weesuwul ñu jëf yi teg ci kanamu sëñ Touba mu xool ne bii bi ci sëñ Manoumbe la jug ñu ne ko lu tax mu ne ndax jëfam yàlla da koy nangu te du rax dara te sëñ Touba du jëfandikoo lu rax sëñ Touba du jëfandikoo lu rax te day wax ne lii de ci sëñ Manoumbe la jóge ndax la tax day xam ne mbay ma dafa sell set wicc ci dara la ko jësaat kon sëñ Manoumbe ñun war nañ koo def référence boo xam ne du weesu di ko waxtaane ndax nit ñi mën koo jariñoo ba noppi ñun réew mii ñu ne jërëjëf Mbacke ñun réew mii ñu ne manqué wuñ ay référence wax naa ko bëri ki démb wal fajiri ñun li ñu am sëñ Touba jox ñu ko tubaab jàngaluñu ko jégg français mayuñu ko complexe mayuñu ko sëñ Touba la yàlla defal loo xam ne ber ko jël ko teg ko nële
Sénégal benn star la am muy Cheikhul Khadim fii réew benn star képp la am muy Sëñ Tuubaa la te yi may wax bu ngeen ko bëggee wet wala ku ci bëgg dara looy gëstu da ngay xool li Sëñ Tuubaa def barki dem laa koy nekk li fii ñun weer wii léegi bi dog di jot ci biir kër gi fii penc moo dugg lépp lu ñuy dogoo di ko jëfandikoo teg nañ ko ci kaw table dara manqué wul léegi laa koy wax ci kanamu sëñ Mamour bi mbubu Sëñ Tuubaa li gën a riche daanaka Popeline la woon est ce que xam ngeen ne mbubum Sëñ Tuubaa fi ne lay jar 200 millions du jas neer ni Popeline dong la gis naa bu jaay mbubum Sëñ Tuubaa barki démb 80 millions te soxla boo ko doon fayaat 200 millions du la ko jaay mbub bi la Popeline ba pare Popeline bi dañ koy dagg di ko barkeeloo ba mu def ay bën-bën ba noppi boo ci la doon fay 200 millions doo ko jaay loolu mooy ki nga doon sol moo dul ordinaire moo am valeur te ba pare ki nga doon sol bàyyiwu fi baraatu bat bàyyiwu fi terrasse doomi Sëñ Tuubaa di mosal doon na ci Sëñ Tuubaa puso na bu amul loolu mooy Sëñ Tuubaa daawul gaañ a préparé wu woon luy gaañ bi koo gis liñ doon na ci Sëñ Tuubaa du doon jaasi du doon puso du doon lay set mbubb lay doon ay dàll ak i téere loolu mooy dund naa ba jóge fi bàyyiwu fi luy gaañ bi Sëñ Tuubaa nun waa Sénégal nun ñun benn méthode la ñu yàlla indil mu réussir ci sunu kanam muy Cheikhul Khadim te Sëñ Tuubaa réussir bi dañuy teg bëtam da ngeen di siy daaw ñu ngi ci jamonoy confinement ndax booba tawat ji méthode melagul nii mu mel waaye ñu boogul terewul laylatul xadar ji am daaw terewul yeneen laylatul xadar yi am ñëpp koy fekk si Sëñ Tuubaa nag boo dina doxee te balaa yàllaa woon buuf tamit mbirum Sëñ Tuubaa dana feeñ nag te it mbir maa ngi dox bëri ci démb concours alxuraan bu teg ci réew mi national ak international njabootu Sëñ Tuubaa gi ne ko tongaan jël ko te amuñu fukki at ak ñaar te ñuy jël concours alxuraan bi amuñu fanweeri at fukki at ak ñett la ñaar fukki at ak ñaar bàyyeeguñ football bàyyeeguñ sol kilo Tuubaa ñun li nu am nun du ay xuraafaat du ay xissa yu bari du baati zahir la soo xam dañ ciy teg sa bët soo leen gisee gars yi buñ jógee ci télé yi laaj dari yi rek la ñuy mokkal suñ koy waxtaan di ko arabal di ko rulle soo demee fii ci buntu jumaay Tuubaa gis ku ko mokkal nga peeg téere yi ba noppi su ngoonee mu dem Mbàkke fi bàyyi loolu mooy fii loolu fi kéemtaan Sëñ Tuubaa moom réussir na ci suñu jëm yi ba noppi leneen lu ñu Sëñ Tuubaa defal mooy Sëñ Tuubaa dalal na suñuy xel nun àjjana lañ jëm nun ñëpp àjjana lañ jëm wax leen nun àjjana lañ jëm kat waaye da ngeen a yaakaar ne nit mën naa dugal nit sawar ba pare nit mënut a dugal nit àjjana chaque jour ma wax ci lu gën a gàtt dañoo wax ne nit boo ko tooñee ca lan ko jëf ca lañ koy tooñ jël sa yu di ko jox jël sa sabaan di ko jox ba mu mat mbàkke ba sëriñ si dañuy waaraate. waaw Sëñ Tuubaa day jumale. nee na sëriñ si dañuy waaraate Sëñ Tuubaa day jumale. Sëñ Tuubaa day jumale. nee na sëriñ si dañuy waaraate Sëñ Tuubaa day jumale. dëgg la de. ah sëñ Moussa mu ne président de la république bindu këyit ñu dem ci prisonniers yi fekk leen ñu toog ñu ne président nee na gracier ne leen baal na leen am na wala amul. ah duñ dem ci prison yi gis koo xam ne dañ koo waroon a tëj 10 ans ñu ñëw ne ko Macky Sall nee na baal na la peine bi nga waroon a tëdd ak loo mën a def nga dem ñibbi sa kër. ndem Macky Sall miy tëdd nit ñi di fàtte lu mu fanaan moo woon moo ko man asamaan yàlla mi bind Sëñ Tuubaa te man ci moom leneen. waaw. soxna Marème waaw. 10 ans. waaw. lii Macky Sall bàyyi ci kër gii jàll. waaw. teel ko bàyyi. jeex na. su nekkal la loolu lay wax. xam ngeen ne tubaab yi gëmuñu Sëñ Tuubaa ci ay xissaaki mbëkk mbaa xam ngeen loolu gis ngeen Poutine mii di xeex tey Russie tey koo mayoon visa Russie du dem Russie koo ko may visa du dem am na wala mbaa xam ngeen ne kër Sëñ Tuubaa nga nekk Russie tey ñu ngi def lay doon xalaat kër Sëñ Tuubaa nga nekk Russie ka ñuy wax Cheikh Abdou Cissé mooy jëwriñ jëm moo leen coordonné tey ña ngay dundal Laylatul Qadr ñoom ñëpp ñu sax yaram na fa bañ leen laajee lu tax ngeen di def première màggal Touba nee na ma première màggal Touba ñu def Russie fi ñu ko doon defee digganteem ak Palais ba doonul diggante Touba ak Mbacké ñu ñëw ne leen lu tax li ngeen di def lu mu doon ñu ne màggalu Touba ñu ne luy màggalu Touba ñu ne leen tàppe leen internet bi ñu tàppe ñu ne leen gis ngeen États-Unis dañuy def màggal Touba Belgique Italie France yëpp dañuy def màggal Touba moo tax ñu koy def ñu ne ñoom pourquoi ñoom it duñu leen defal màggal Touba ci lañ dugal ci seen décret autorisé leen ñoom ñuy def màggal Touba su ngeen demee États-Unis dëkk ba ñuy wax rii ba ñuy wax
ah dafa am benn riz bu dangereux boo xam ne mën a xatal la nekk foofa nit ñi dañuy peinture seen bopp di photo nga di leen fay dañuy fu summeeku ba set laa la wax waa ji dañoo ànd ñëw Amérique avant ñuy wàcc ci aéroport bi ma gis koo xam ne kilo la sol solul mbubb ma génn rek ne ko sa waay kii boobu mënuma dégg nga kaay ñu waxtaan fii amul laaj bu bari da ngay xool rek noppi mënoo ko ñu tàggoo ji ko ma ne ko dootuma la laaj ñu dugg ci restaurant di añ ma gis koo xam ne jigéen laa ko tegoon ndeke góor la ma jékki-jékki na ko sa waay kii boobu mënuma génn ci restaurant bi moo tee nga jaar ni ma jaar ni fii amul lu ñuy laaj may xëy di visité ba dem fa ñuy wax downtown foofu nga xam ne su bëccëg jotee day mel ni bu guddi jotee boo ci génn day mel ni guddi ndax ay lumière ma ñëw fekk fa ñu futteeku ba set ñoom taxaw di photo nga di leen fay par $2 $3 ñu dajee waat fa maam moom ma ne ko saa mënu ma dajewuñ fi de ànduñu maag yow dañ fee daje rek xoolal nga dem ma dem xanaa foofu moom l'islam amu fa wàll foofee ci États-Unis rek bi weeru koor wi jotee fa lañ jullee naafila weeru koor wi xanaa ñëpp gis nañ vidéo ci internet bi te loolu sëñ Tuubaa ko réussir de te ñoom nangulul sëñ Tuubaa par ay jëlle ki daaw dañ koo nangul par principe bi ma doon waxtaan ak sëñ Xaadim bi principe mooy lan mooy dañoo gis ne sëñ Tuubaa du leen indil benn inconvénient su États-Unis ma leen nangul sëñ Tuubaa nag Italie mën koo nangul Belgique ak France nangul ko Sénégal buñ ko nangulul garaaw parce que fii par parloo moo fi am waaye yàlla ci wàcc ci réew mi muy dimbali jaam ñi mooy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul amul kenn ñun ñii fi ñëw ñii sëñ Habib bii nekkoon ci néegam bii di faj aaj gis ngeen si dara luy niroog àddina da ngeen ko fiy gis lan moo tax nit ñi di lakk ay essence di daw kilomètre di ñëw fii di fekk sëñ Habib mi nga xam ne moom bàyyiwul fi étage lu waral loolu sëñ Habib dem na mu yàgg tey ñoo ko gaa ñi gën a gëm kat nag tey lañ ko gën a bëgg loolu ku dul sëñ Tuubaa mën a loo ko nit jóge fi ay at nit ñi di la gën a bëgg di la gën a gëm loolu sëñ Tuubaa rek ko mën laara ku dul moom keneen ku mu doon laara sama maam mooy Lat Joor su ngeen demee fii di ko siyaare xorondom yaa koy wër amul ku koy garder sànni wuñ fa addiya ana Alburi ñëpp laa la wax boo ci dem ci xar kaw raw amul ñaar dërëm yuñ fay sànni waaye sëñ Habibu mii mbaaram mii ëttam mii ku fi ñëw xam nga ne yàllaa ko fay moo waral ñun ñi di fi ñëw di fi wut si lu baax kañ la nga jéggi sëñ Habibu am na ñoo xam ne ci télé yi doo mën a jéggi sëñ Habibu ko bëgg ko bàyyi sëñ Maam Mor moom sëñ Habibu moom sëñ Mandumbe sëñ Habibu koy dane woon laa tey lañ ko gën a bëgg tey lañ ko gën a bëgg loolu sëñ Tuubaa rek ko man damay faral di wax ci waxtaan yu bari nag ne leen lu ngeen gis sëñ Tuubaa bind ko rek danaan yàllaa ma ne yàllaa ma may ku ne nag yàlla mënut a may sëñ Tuubaa dangaa ne yàlla daa néewle dara daa am lu mu amul te yàlla jeexalu dara yàlla moomu jeexalu dara nag moo may sëñ Tuubaa ji lu am kon noo ngi leen di jégalu bu baax sëñ Sadd dañoo ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay di jégalu kàddu yi soxna Kumba Saafo maa ngi ko bëggoon a ziare bu yàgg ba tey waaye xam naa dañ féetee woon ginnaaw tax waaye maa ngi lay ziare di nuyu sama xarit yëpp sawaay moom moo may décidé moom fu mu ma gis rek tey ban dese nga ma sëñ ay la fi ma gis nanamu waaw moom baas bu ma dem bu may waxtaan day toog mais di ma décidé ba mu jeex mu jox ma waaye kàddu moom kay waaj baax la mu ne ci jinne soxla naar yi la bokk kon ñu santaat ñëpp bàyyi kàddu gi ak seen ay dara mu yeggale li des ci waxtaan wi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bëgg it ñu ñaanal ko sëñ Sadd bëgg it ñu ñaanal ko bu baax yàlla gën koo yeggaleel ak liggéeyam sëñ Mamour jërëjëf ñoo ngi ziyaaraat waa Bass bi ñamul si ëpp bu gépp nag buñ sañoon ku ne dañuy jaar ci sa tur waaye loolu ay teggin kilifa bàyyi njaboot nga naan diw bu yàggee day dugg sax cat waaye ku fi ne rek noo ngi lay jox wàccuwaay wi nga amee muy góor muy jigéen di ñaan ngeen ñaar dëkk bi gën a yokk Bass bi gën a yokk mbooloo mi gën a ñëw nit ki su amul lu dul benn mbir da koy fonk te yéen li leen di jariñ ci sëñ Tuubaa mooy sëñ Habib bunt boo mën a fëgg te jaaroo ko sëñ Habib du ubbee moom mooy seen bunt ci sëñ Tuubaa ndax moom moo leen doxale seen digganteeg sëñ Mandumbe su nit ñi ñëwee di leen siyaare jox leen ñaar téeméer di xaar ngeen tifli leen ñu dem te boo génnee koo tifli ngeen xeex sëñ Habib boo ko liggéey su dul woon sëñ Habib ku ngeen tifli moo xeex ak yéen sëñ Habib képp a tax ngeen tifli nit muy raayo bokk na su dee moom képp a tax da ngeen koy teg fu ngeen dul teg kenn
jotee ku mën a indaale nit indil ku mënta indi defal sa berne nii mu demee nii dafa neex te daa war a gën a yokk gën a yaatu ñu ngi ñaanal ñëpp guddi jàmm di jéggulu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah ya Rasulallah ya Sayyidi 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 ya Rasulallah muridi ana ko tabu Sayyidina Ramon Khadalo aslim lo kullaka hatimani wala sibil lisani lirrahman wajib bisukli bila gufrani waisa asmanirani bismillahirrahmanirrahim lailatu maulidin nabi Muhammad lailatu maulidin nabi Muhammad lailatu maulidin nabi Muhammad lailatu maulidin nabi lailatu maulidin habib wa tuhris tasmi Serigne Bamba Serigne Bamba neena Muhammadu Rasulullah salli ala babil huda salli ala babil huda salli ala babil huda salli ala babil huda Serigne Bamba